بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد et quelques dars li ko manqué 400 dars bëriwul ñun topp ko ba egsi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujjug dundam muy bunt bi nga xam ni moom la ñuy wax aama uhdia muhtazan ala jalalin daahu في سفر مولاه للقرن حوايدا عند بعض في تأهبه حان رحيل له في يومه العلن في يوم مولده في بيت عائشة قبل الزوال بشهر المولد العظيم ñu demoon ci génn ba mu des tuuti ma ne leen dañu koy denc ba tey ñu mën koo mottali ñu yemoon nag ci génnu àdduna ak yonent muy bis bu diis bis bu triste bis boo xam ni ña fekke jamono ja muy saxaabatul kiram bi ñu leen ne yonent bi génn na àdduna ñoom seen àdduna di bëgg a tukki ngir cofeel bu ñu am ci ashraful xalq ngir cofeel bu ñu am ci moom te amul kenn ku yàlla bind ci kaw suuf koo xam ni am nga cofeel ci nit mbaa nga am cofeel ci dara lu dul nit saxaaba yi ñoo la ëpp cofeel foofu ci rasulullah eggoon nañ ci bëgg yonent bi bu ma sànni jàpp ndox mi jóge ci njàpp li di tuur dañ koy jëkkandiku di ko naan daawul laal suuf ngir bëgg rasul
eggoon nañ ci bëgg rasulullahi su yonent bi masaana dëflitam du laal suuf dañ koy jël lekk mais foofu la cofeel yam waa ku mel noonu la boo xëyee ñàkk ko ku lay téye moo tax Aboubacar rek la yàlla dimbali Omar dafa dof Ousmane muuma Aliyun la fay ngir lan mënuñu déggu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatu na mënuñu ko dégg parce que jàppoon nañu yonent bi moom fi ñu egg ci cofeel ci moom du génn àdduna du dee fàtte nañu loolu moo tax bi mu tolloo ci feebar bi metti ba ñu koy toogaan Ali da doon ñëw ci yonent mu fekk waa ansaar muhajirin wër kër toog ci bunt kër ci toogaan bi ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fexe ba ñetti jóg ñëw ci minbar bi ne leen yéen lu leen dal da ngeen yaakaar ni li fi jëlee Adama Abul Bashar dina ma fi bàyyi li fi jëlee Ibrahima dana ma fi bàyyi li fi jëlee Moussa ak Haruna ak Yusuf ak Yaquba dana ma fi bàyyi li ma leen di xamal mooy danaa dee te da ngeen dee yéen ñëpp ashraful xalq ni samay mbokk yonent yi faatoo noonu lay faatoo waaye taxul ñu dégg de parce que cofeel bi moo sori ci ñoom cofeel gee sori ci ñoom bëgg gënu bëgg rasulullahi ashraful xalq bu ñu waxee rasulullahi da ngeen di julli ci moom ashraful xalq da leen julli ci moom julli ñi ngay julli ci yonent bi moo lay dugal aljanna xanaa xamuloo ki dul dugg aljanna mooy ku mës a julli ci yonent bi waaye benn yoon boo mës a julli ci yonent bi da nga dugg aljanna samay wax de waxu yonent bi la dafa am benn bés yonent alayhi salaatu wasalaam di waxtaan ak saxaaba yi mu ne leen sama minbar ëllëg yowmal qiyaama ana sayyidu waladi aadama yowmal qiyaamati wala faxra lu yàlla bind may sa sang ëllëg bu yàlla dekkalee jaam ñi lu tax mu tànn ëllëg man te mënoon naa wax ni man ana sayyidu waladi aadama rek yem ca xam nga lu tax parce que fii kenn ku nekk yaa ngi xëcc sa mbagg di wane ni yowaa mu bàyyi leen rek àdduna ba fële rek bu boobaa danañu xam ne sang benn la wallaay sang benn la bu boobaa danañu xam ni sang benn la ku ñuy wooye sang ku ne ci jàngam nga sangoo ba tax do nga doon sang ashaful xalq mu ne leen sama minbar mi ci càmmoñu arash minbaru Ibrahima day nekk ci ndeyjooru arash saxaaba yi ne ko ndeyjooru gën càmmoñ lu tax ngay féete càmmoñ da jar na laaj de jar na laaj ñu ngi nuyu El Hadji Aliou Sow président relation intérieure extérieure président ñu ngi leen nuyu bu baax moom bokk la ci force tranquille yi ñi nga xam ni li ñuy def ci suuf la nu koy def moom itam moom laa tuddee Seydina Aliou Sadiq mooy sama Aboubacar man ni yonente bi amee woon Aboubacar man mooy sama Aboubacar léeg-léeg ma nekk bitim réew damay jékki-jékki rek am ma xool picc mu bula ñu amee ñaari couleur yooyu bula am nga xawma la ma gis message ma xool muy moom mu yónnee ma xaalis bari ndeysaan ñu ne ko càmmoñ
ndeyjooru ko gën lu tax ngay féete càmmoñ mu ni Ibrahima mooy nekk ci yoonu aljanna ndax ndeyjooru arash mooy yoonu aljanna mooy recevoir ñi dugg aljanna Ibrahima xalilullah min barab foofu lay nekk ñu ne ko yow tax nga nekk safara mu ne li tax may nekk yoonu safara tax càmmoñu arash foofu mooy yoonu safara ngir mën a ram suma xet kenn du yonent bi kenn du suma waaja wala sunu waaja bopp kon kenn du sunu waaja bismillah na ñëw toppal góor dina ngay si indil ma ko nee na ñu indil ko ci moom may leen ko yoon mu yegg si alxaaji ki mooy alxaaji Abdoulaye Diop bëgg Bamba bismillah alxaaji Abdoulaye Diop toppal góor bëgg yonent bi loolu bëgg rasulullah xool leen ko de xool leen xool ko rek xool leen góor gi xool leen ko bismillah siiratu nabawi yi moo ñu boole day gént day gis yonent bi day gént di gis Cheikh Ahmad Tidiane di gis Cheikh Ahmad Bamba di gis mag ñu baax ñi kenn ku ci nekk da koy gis saa su ne ma nga jóge ba kaw la ngir programme bi ndeysaan yonent bi ne li tax sama minbar di nekk ci yoonu càmmoñu arash ngir suma xeet bëgguma kenn di dem safara moo tax foofu lay toog képp kenn ci suma xeet ku ñu nar a jaarale fi ma ramu la muy nettali saxaaba yi mu ni fi ma toog ci suma minbar ñu am waay joo xam ni duma wax si seen i tey parce que si seen yaa ngi jàkkaarloo wala ma jël mbayee ni ko wala mbayee ni bàyyi ma jël waatee ni suma ko sant waat kay waatee ni kon ma jël Touré yaa ngi nii kon boog ñi sant ñi saaxu bàyyi ma ci saaxu am ku sant saaxu koo xam ne malaaka yi yaa ngi ko njoj noonu takk der yi di def mujrim koo xam ne dafa def giraawaal yi ni ñu koy monotee loxo yi ca gannaaw malaaka yi def ko noonu di ko sañaxal di ko jëme safara xamoon ni yoonu safara bu fa jëm dañuy fitnaal di koy fitnaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool kooku mu bokk ci xeetam jiital ci nuyoo beeg ndokkee ndax yonent moo nu digal loolu moo nu ko jàngal nee na ngeen jiital sama waa kër muy Quraysh qaddimu Qurayshan wala taqdimuhum kon nag ñu ngi leen di nuyu di leen sargal waaye di leen ndokkeel tey barab bu amul li barab bi am barab bi ko gën waaw lay barab bu amul lu barab bi am barab bi ko gën am nañu juróomi shérif ci suñu biir ci góor nga xakkee juróom benn ndax Moustapha bi deretu yonent bi la te jaan nag lu mu tuuti tuuti ba da màtte ju bu ko baaga dee jaan la jaan bi ndaw la da koo màtt jërul lub buñ ko lubul nga dee shérif lu mu tuuti tuuti shérif la ñu jiital ci shérif Omar bu Ghalib mi nga xam ni mooy seen mag di seen nijaay di seen baay bëgg siiratu nabawiya baamu ci sa bopp
bu dajee nit ci mbedd bi sax ne ko kaay waxtaan fexe ba dugg ci siratu nabawi te xamu ko sax moom Chérif Omar ñu koy nuyu di ko ziyaar di ci teg Chérif Hadrami Haydara mi nga xam ni ma nga dëkk ak maamam ca Madinatul Munawwara moom yonent bi moo ko booleeg siratu nabawi Maroc la ñu xamante te bi ñuy xamante man ak moom sama benn goro muy rak Adja Maguette moo dajeeg moom mu ko doon dawalal ñuy waxtaan mu ne ko yow de am na suma benn goro boo xam ni fokk ngeen xamante parce que ku bëgg sa maam mu ne ko kooku koy bëgg naa ko xam mu daal di may téléphoné ci saa si jox ma ne ko dinaa la seet si mu ne bala nga maa seet si ma seet si la mu bàyyi yitteem yëpp ñëw fekk ma sama appartement ñu xamante yonent bi branché ma jaarale ko ci moom ma xam ne kon maam moo ko yónni mu gis ma rek moom it bëgg ma ba amul sago ci maam ñu fasante kóllëre ma fekk ko Madinatul Munawwara ca maam ma wax ko programme siratu nabawi mu ne ma dinaa ñëw te si foofu ca ba kanamu maam mu ne ma dinaa ñëw ñu dem mu des lu mat ñetti weer wala ñaar ma woo ko rappelé ko fàttali ko mu ne ma imam wax naa la dinaa ñëw gis ngeen sunu deuxième édition ba waaw moo ko àndoon ak ñun tabarakallahu taaral jotaay ba moom it ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel di ko sargal di ci teg Chérif Abdoul Aziz mii ci sama wet moom mooy bàyyi faalu siratu nabawi mi ngi ci réunion yi ma nga ca seeni bi ma nga ci zone yi xaw ma sax fi ne ñaata zone la boobu ma nga zone 10 ma nga zone 5 ma nga zone moom daal mu ngi ci zone yëpp zone bu bëgg a paan sax woo ko xëcc ko ne ko pour mu dépanner zone am mooy dépanner zone yi Chérif Abdoul Aziz saa su ne bu ñu ko soxlaa bàyyi na léppam ngir siratu nabawiya bëgg maamam jeex ci tàkk boobu ba léegi maa ngi koy seetlu li ñuy tari alquran yëpp mi ngi jooy di ci teg Chérif Mouhamad Makhtar At-Tijani ñu ngi soog a gisante tey moom it sopp maamam moo ko indi sunu benn membre bu ñuy wax Fatou Dame Lo zone 9 moom mu invité ba mu demee di ko yóbbul kartam woo ma jox ma ko ma wax ak moom mu ne ma dinaa ñëw kon maama ma ko yëkkati kon Chérif ñu ngi lay dal ñu ngi fasante ak yow kóllëre ko fettali di wax ni ëtt bi sa ëttu maam la bu fi ñëw day deretu yonent bi rek am ko fi jël barakallahu fiik di nuyu itam Chérif Aliyun Haydara ñu ngi nii ci suma ginnaaw di rakku Chérif Abdoul Aziz alhamdulillahi rabbil wahibin fi almalika الحمد